wax dëgg yàlla di sant suñuy waajur di sant wax dëgg yàlla sëriñ ñi nga xam ne moom lañ jokk ku mel ni sëñ Abdou Mbacke Falilou ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér amiin ak kullu xalif général bu fi nekk rek sëñ Moustapha Mbacke itam yàlla na fi yàgg te wér lool waaw comme ni nga ko waxee tey dañ ñoo convoqué woon pour audition bi nag mu ngi porté woon ci dernier face to face bi nga xamante ni moom moo amoon donc ci lañ ko doon laaj voilà donc CNG laaj nañu tontu nañ leen aussi li nga xamante ni moom lañ leen tontu ñoom bu soobee yàlla ñoom danañ ko càmbar la ma fa mun a wax rek mooy xanaa di rappeler la jeunesse sénégalaise wax dëgg yàlla ñu gën a wane yar dégg nga la jeunesse sénégalaise laa wax waxuma gauche wala waxuma droite nañu gën a wane yar surtout sport di wane fair play sport du yëfu animosité encore une fois ñun ñëpp nañ yaraat suñu bopp buñ dajee ci bërëb bu kenn wax ni mbedd mi mbeddum buur la wala lu ma neex lay def wala sama yaay non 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 du loolu gis ngeen doomu aadama da ngay am savoir vivre te benn paakat daa fekk ñuy waxtaan ak doomam mu ne ko géejuwaay googu sax la woon Canada mu ne ko yaru ak savoir vivre lu la gënal mu ne ko yaru mu ne ko yéen qu'est-ce que vous appelez yaru mu ne ko yaru yéen ni ngeen koy wooyee mooy du ma def li ndax sama nijaay ngi nii nga sëgg waaf loolu mooy sa nijaay bu fi nekkul di nga ko def du ma def li ndax sama papa bu fi sa papa newul di nga ko def donc nit da ngay am savoir vivre nag moo englobé lépp fu ma munti taxaw sama kër laak mbedd mi laak fu mu munti doon ma xam ne comme sama biir kër man du ma fa damm chaise sama biir kër du ma fa tufli sama biir kër du ma fa def naka sudul noonu fu ma munti taxaw à travers le monde nañ ci ma am benn comportement boobu noonu kon nit ñi nañu gën a yaru yaakaar naa ne audition yi yëpp li ko indi mooy wax dëgg yàlla ñàkk a yaru xale yi indiscipline bi nañ gën a yaraat seen bopp voilà léegi victoire Sa Thiès CNG jox na ko loo ciy wax waaw loolu sant yàlla bu baax rek sant yàlla bu baax ndax gis nga kii wuti moom mooy ñàkk kii wuti itam moom mooy am Sa Thiès dafa wut si woon rëg-rëg dafa wut si woon kon bu fekkente ne yàlla dogal na lamb ji demee ni mu demee ñoom ñu dugal recours yàlla dogal CNG jox leen recours du ñu mun na ci dara lu dul ne leen félicitation yàlla na leen ndam li jik ñun liñ ci jëlee ñun itam yàlla na ñu jik bu ëllëgee incha allahu taala fa nga xamante ni fa lañ bëgg a yegg yàlla na ñu fa yàlla yeggale ndax ci kattanu yàlla ak mbaaxam du ay question ay défaite ak ay victoire comme li may faral di wax rek dafa am yoon woo xamante ni moom lañ jël ci kattanu yàlla ak mbaaxam jàpp nañ ne incha allahu taala dinañ fa yegg looloo ci am solo kon maanaam buñ la dégg maanaam recours bi yéen nangu ngeen ko kon du ngeen def li nga xam ne moom la ñuy wax appel waaw loolu moom xam naa paala moom moo ciy addu parce que bu appel di am itam loolu staff bee ciy addu de waaw waaye comme xam nga yeggagunu itam te CNG laa nekk taxaw nii donc ñun ñu ngi ñibbi nii ok bu ñu ñibbee nag xëy na dinañ concerté wu mais nangu ngeen kon li fi CNG joxe nangu ngeen non c'est pas une question nangu ak bañ a nangu maanaam xam nga CNG joxe na dogal ñun li ñu jàpp mooy bu ñu demee danañ toog ñi nga xamante ni moom mooy staff bi ba xam rek naka la ñuy procéder waaw mais dàqu ngeen kon recours def appel dàqu ngeen appel mën naa am appel mën naa am mun nañoo ne itam nañ bàyyi rek ngeen bàyyi rek waaw mais am na loo léegi ñuy commencé Fadel parce que nee na ñi doon bougé ak yooyu te xam nga des fois reporter dañu xaw a sonn ci làmb ji nag te yéen a yor mbër yi parce que lu ñu def rek ñu ne reporter yi dañu far ak diw te fekk reporter yi pour man si sama gis-gis ci li ma xam seen liggéey la ñuy def dafa fekk ne nag xam nga keroog bi Liliane Gatoune di reporter Sénégal ak Égypte yaa ngi dégg du yaa ngi ko doon seetaan est-ce que dégg nga émotion ba mu waxee ku ko dégg da nga yaakaar Sénégal la faral mais maanaam émotion moo ñëwoon toll foofu pour man ñi ne woon ci plateau bi ma nekkoon muy Tafa gi wala muy Fadam ñi doon bougé wuñu parce que pour man dañu far ak Sa Thiès wala dañu contre Reug Reug loolu laa jàpp waaw loolu ba may gis contraire loolu Babacar xanaa da ngay jàppale say confrère waaw man déjà ba léegi tudduma tur waaw non ma parce que ñoom laa man aussi ku ma non yaa nga fa woon dama fekke ba kan lay laaj wuyu ma demal ndànk rek ñun ñoo bokk lamb ji waaw parce que ñun Reug Reug bañ koy topp defe naa def naa ci moom vidéo maak Lamine waaw vidéo boobu saaga yu dégg nañ ko ci parce que dañ ñëwoon dañu far ak moom parce que ñun li am ci moom lañ ci champion gi mu war a doon ëllëg te defe naa lañ doon wax tey jamono prouvé na ko wuyu ma waaw maanaam boo dégloo rek ma wax la waxal yéen ñeent yéen a fa toogoon heureusement waaw 4 la ñu woon Lamine
lépp luñ ko wax ne ko laytee la ko waxal xam na li ci dëgg xam na li ci dul dëgg yow nit ku baax yow Babacar buñ la ne layti waxal na la dara wala bëggal na la lii di nga xam ndax safaan laa la bëggal wala lu baax yéen ñaar dem ngeen fadam jàpp naa ne jàmm la ñu seq man awma problème yooyu maanaam gis nga comme li ma lay wax lii sax c'était pour indi benn ambiance rek dimbal ak quoi man nekkuma ci dynamique boobu dëgg la maanaam bu neexee fadam na fara ku ko neex bu neexee Moustapha Gueye na fara ku ko neex yow faral ak ku la neex man sama micro laa faral ak waa ak yaay dégg nga ko maanaam pour wax la rek ne la man nekkuma ci dynamique boobu Tafa Gueye le tigre de Fass sama grand la comprendre nga moom xam na man xam na xamante ngeen comprendre nga xam na ne liy jóge ci lu ñaaw ci sama lamiñ wi jëm ci moom du am ban njariñ la ma amal man ban njariñ la ma amal jox na ma cër respecté na ma moom laa ko delloo wala sax man miy xale man maa ko jox cër respecté ko mu delloo ma ko kon ça passe lenn daal laa xam ne bëggoon naa ko wax mooy CNG moom la ñu dënk lamb ji dënkuñ leen ko yéen reporters yi nag dégg nga ko bu baax comme moom CNG lañ ko dënk te dañoo ne bu amee litige ku nekk am na droit dugal sa recours mu dem CNG wax amu fa dugalal recours rek boo ñëwee CNG luñ la jox nga xam ne moom lañ la jox Moussa Fall barke démb ci guddi dama ko woo ne ko félicité ma Moussa Fall bu Sa Thiès dégg nga ko bu bët setee comme yow xam nga li lay yoon may nga def bu ko defee yow bu yàlla dogalee nga dugal recours bu la yàlla joxee ma mun a ñëw ne la félicitation bien sûr wax ji jeex fii amul affaire animosité bien sûr Baye Ndiaye moo ma yee tey téléphone 7 heures moo ma yee téléphone kon am na yoo xamante nii maanaam ñun ñëpp benn la ñun ñëpp famille la ñiy topp mbër yi nag ak fans club yi surtout ñoom lay ñaax parce que mbër yi ñoom ñooy dugal fans club yi itam ci animosité bi ñuy def nii parce que sénégalais ci boppam xëy na mu amul mentalu xam ne kii li muy waxante ak kii du guerre du xeex bañu ko mais dañuy jaay seen bés parce que ñoom ñooy mayante xaalis bien sûr malheureusement jeunes yi duñ ko comprendre noonu dañuy dégg kii mbër mii wax kii lële kële delloo ko rek yow da ngay jàpp ne kii kat li tax mu wax li mbër mi man maa ko mun a fajal mbër mi sax mënu koo faj boo ñëwee fii di daanu yëseeg damm sees ak yu ñàkk fayda yu kenn xamul jaru ko réew mi ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk arène bi ñun ñoo ko moom ndam li musul du mus a génn Sénégal bien sûr la preuve en est que tey bu Sa Thiès génnoon képp dem di war a bëre benn Bissau Guinée ñun la ñu xam ak la ñu mën yëpp ci moom lañ koy def pour mu am ndam bien sûr rëg-rëg noonu aussi kazalika kon lan moo tax loo xamante ni daanaka 15 minutes rek daanaka moom moo leen boole ñu war fee yàq loo xamante ni kenn xamul lan la waaw nañu gën a yaraat suñu bopp te lamb ji nag ñu bàyyee ko CNG rëg fu mu jëm rëg yàlla nañu yàlla may beneen adversaire rek ñun dina moom bëri waat ren ah incha allahu taala ñaan nañ ko yàlla de contacté nañ la wala contacté rëg moom xam nga ku ne xam na ne wax dëgg yàlla du xanaa lim nekk ci suñu loxo li may wax rek rëg moom c'est un champion confirmé bien sûr loolu wax dëgg yàlla te li ma wax fii ci biir CNG musuma ko wax ci caméra yi wóor na ma ne bu Amérique ne woon da ngeen a war a indi benn mbër mu bëri waaye kat bu daanoo dañuy bombarder réew ma waaw leer na ma di ngeen yóbbu rek waaw mboot mooy dem waaw ndeysaan assurance la rëg rëg nekkul maanaam produit chaque jour li may wax gars yi rek du produit boo xamante ni maanaam pour lambu Sénégal la bijou te li ma wax ñii mooy li ci nekk coono bi ma ciy daj ni yëpp jàppatuma sax ne caaro yi ñoo ko teg ci sama loxo wala dama koy xool ni sama rakk wala dama koy xool ni jarbaat déedéet damaa jàpp ne Sénégal ñoo ma dënk rëg ndax vu li mu représenté te bu ma ne Sénégal ñoo ma ko dënk ñeme naa sax wax ne damaa jàpp ne Afrique ñoo ko teg ci samay loxo parce que quand même luñ munti wax il représente tout un continent bien sûr kon loolu bu ma ci taxawul jàpp naa ne wax dëgg yàlla xaw ma li tax ñu teg ko ci sama loxo kon yàlla na ko yàlla guddal fanam gën a dëgëral ay cëram gën ko wéral